li ñuy sante suñu borom mooy taalibe la woon am na diine te yar na ay doom si diine loolu rek dana sant yàlla waaw ñu ngi ñaan nag yàlla nag xeebu ñu benn ñaan fu waay ne ak fu waay mën a jógee dolli ñu ñaan suñu baay bi waaw gërëm nañ ko sant ko nag baay bu gën si bàyyi la waaw loolu sama xol dafa fees nag mënu ma weesu lii. góor gi kay nit ku baax la ñàkk noonu ku baax a baax kun dootul amati illaa yow mi diini ñàkk noonu ku baax a baax ku nu yiir njaboot yi yiir sunu sama famille yëpp yiir ñëpp waaw ku baax dem na ku baax dem na dara jotu ko démb si dëju paawe bi fa la yendu soo ba guddi fa la yàlla moo ñëw ki mbiram rek góor gu gëm yàlla la ku lu mu feebar bu heure julli jotee dina jàpp julli buy daanu sax dañ koy taxaw si ginnaaw di ko tëye lu mu feebar góor gu gëm yàlla gu am diine gu bëgg njaboot bu amul ay état njaboot moo ko teg. Vraiment moi je suis surpris de ça. ba ma dëgg ma bu baax olof mais man fu ma nekk dama jaaxle parce que sum papa la bien que man catholique laa et tout mais moom dafa jaxase artistes yi yëpp catholique musulman yëpp mu ponk ko et moom daf ma waxoon mercredi ma ñëw fii tout à l'heure ma jaar ci marché bi ñu wax ma dafa gaañu loolu man dépassé na ma honnêtement dépassé na mais mbiri yàlla la rek. benn sunu baay la ñaar doomu Médina la ñett conseil municipal la ci conseil municipal lu Médina ñeenti ba démb rek bi conseil municipal bi di jaale à 19h enveloppe mairie bi ci loxoom lañ ko teg mu wax ci turu Médina démb donc loolu bu fekkee ni am na kon Médina mu ngi ci naqar gu méttee métti moo tax dëj bi dëju Médina la Médina moo koy dëjal boppam ndax doomu Médina moo dem.